asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni mbokk yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji di leen wax aljumaa mubaarak comme niñ koy ànd ak yéen ci ajuma ji ju nekk rek ci ay tegtal yu ñu faral di ànd ak yéen di leen ko baaxe te ñaare muy tegtal yoo xam ne yu ama am solo la yu mat a jàpp la it tey nag dañ leen a dikkal tegtal goo xam ne ñaare bari na ñu muy dal man nga ne ñëpp lay dal sax te léeg-léeg mu mën laa sonal loolu wala mu mën a sonal sa njaboot ndax faaw da ngay def ay pexe ngir mu dañ wala nga dem wuti ko la ko dindil te loolu mooy lan mooy fot wala boog koo xam ne dafa yàq da koo galan yaar yëpp ci la baax koo xam ne dangay lekk ba ci yàgg ak yàq galan la moo xam yaxi jën la moo xam yaxi ginaar la moo xam yaxi ndawal la bari na ñu muy dal rawatina ñi nga xam ne ndaw ku ndayeeg ñu sant jàlloog xam ñoom ñaare buñ téemay bool bi duñu ànd ak seen sago yu mel noonu da leen di faral di leen dal lu bari kon nag tegtal boobu lañ leen indi tey jii koo xam ne yax galan na la wala boog nga fekk ko yax galan ko su boobaa da ngay wut kaas nga def ci ndox ba mu toll ci digg bi rek bu ko defee baat yi ma lay bëgg a wax nag nga ciy jàng muy bismillahi xalban yahiban bismillahi xalban yahiban bismillahi xalban yahiban ba muy juróom-ñaari yoon bu ko defee nga ëf ko ci kaas bi su ko defee nga jox ko mu naan mu desal ci tuuti li ci des nga raay ko ci baat bi ñaare boo ko defee benn yax gi dana génn wala boog yax gi dana jàll yaar yooyu moom benn dana ci am incha allah bu fekkee jàll na ci biir bi moom mbaax gi dana ko togg wala boog dana génn ca ginnaaw wala boog nga gis ko mu wàcc mu génn yax gi génn lii ma lay jox nag lu wér-wér la ak yi ma la mas a jox yépp sax ñaare boo ci def rek da nga dajeeg moom incha allah ndax comme ni ma la koy fàttale ñun duñ joxe loo xam ne duñ ko jëfandikoo wala boog duñu di xalaat rek du joxe déedéet lépp luñ la jox njëriñ lay doon incha allah loo xam ne boo ko dee jëfandikoo danga ci mën a dimbali ci sa bopp danga ci mën a dimbalee li ma lay fàttali saa yu nekk nag bu fekkee danga koy defal kenn na teg dara sa loxo ndax ñaan la te ñaan weexal da cee baax moo tax ñu tudde ko albayaad day leeral ndax bari na ci yoo xam ne xeeti faj yoo xam ne soo koy def te weexaluñ la yow sa jëmmi bopp mën nga ci am gàllankoor maanaam la cay lore mën na wëlbatiku dal sa kaw bu ko defee weexal googu nag day weexal ñaan gi ba nga xam ne da koy naax saayal moo tax ñu tudde ko albayaad loolu it nag ci bàyyi sa xel bu baax koo ko defee dina dindi dara teg dara sa loxo loolu it bokk na ci di lay dimbali ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni laa darara wala diraar bul lor kenn waaye yow tamit bul loro kon ñaan ci boppam moo baaxoo loolu kon mbokk yi loolu lañ leen indi loon tey jii ci ajuma ji doo leen ko ziara ma lay fàttaliwaat bu baax a baax nag ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum